gel ci yow day gën di mag j'adore mo ñu def toggu kat yu mag luñu ci mëna toggu ñepp koy bëgg diurum bari na waye j'adore moy dess neexul ba neexul me dañu la bëgg ñu wañ j'adore liñ ko ubbil ndax mo fëkk muy ginna xawma bokku ci tax mu la xassayu geustu ba xam li tax jam ñepp nawko ci xrente gi ak xam xam bu sel bi mu xam lool li nit soxla ci walu ñaan te yalla dimbali ko ci lool sax ci li ci xaar ak xam sarax ñaan ci bayri ak ubeku ak karangi ak galaju sampu gu wo lepp ci alquran ak turu yalla yu maggi la koy defé xam xamam bu sel bu mag bobu yene ci jamu yalla yep sen jeriñu taxna mu def téré bi nga xamné kenn musul gis téré bu ni mel limuy dajalé ci walu xam xam ci léral gi ak gestu bi nga xamné kuko lire di nga xamné kiko bind borom xam xam bu mag la téré bi nak mu ngi tuddu lumière divine kuko bëgg wotel gaaw au 78 177 38 38 78 177 38 38 Tey Cheikh Mohamed Mbouk ken du mom ci mim rew assalamu alaykum wa senegal yene ko don laaj excellent sen site bu bes bi nga xamanteni mo leumbal jamono sunu jotay ah mais site bobu nak mom moy joxe information yu woor ta leer li gay nan fi lu buru mi xoyam xoyam kep ku bëgg xam la xew ci rew mi fi ci bi senegal biti rew afrique europe ak aduna bi yeb dama ne beusel sa baram tek ko ci sunu jotay moy site bu bes information yi fa lay genné yu woor ta leer fa lu buru xoyam xoyam kon nak andal la ñu ci wéré ko ba mu jeex ak site bi nga xamanteni moy sunu jotay ca kaw ca kanam يا محمد يا تهمس اليوم كايدي لو روا دي ماتلا كايدي لو روا دي ماتلا كايدي لو روا دي ماتلا Kaindé, le roi des matelas. Da ngay job touti am lu bari jamu yalla fete ko yobul wori jobal touti am lu bari yalla wote ñu magal wer wi ci def sama dole ak sama katan wor wer wi joko aqam ya habibi ya muhammad ya tahmi saqinyo e weru ngamel yek si wadna gor gol bu ci jele zero hi e weru kor gi ak si wadna lo def ben ful ko fuko yo nang wor gor gol wor jamu yalla rek wor e weru kor de ben wer amu dan mu barakai même boudé ton wala mayonnaise nga mën nga def ko après ñu ndogu quoi kon da nga and ak ñom xolal li mom après nañ ko waxat mais ñi ñom comme dama leen di wax sama xop pour ñu jël ko tek fele li mom dama koy régler ak ñom mu fété bor parce que bëgg na sumay gën sama kër suma nañ waxé li ma leen wax nañ ko def mais du kenn ñoño la ak ay domam ñoy fekk nga wax ak xalé ba paré ñu dindi li nga duggal seen bop duggal ci leneen mais li téré jeex man buma kuy wor ba ngon ñew sama kër woram dagu duma ndaw daddy mais billahi satan boja ak mam kumba fal
ñoo xey yonne ma su kor kor gu dun fim ne kay baax ya dañ la bëgg billahi ne yow kat kon yaay ni songé fim ton ni ah ñu dañ ma bëgg non la ah nit da nga eh yeen lay waxal way yeen lan moy seen problème yeen dafa melni bi may genn ci suba kër gi waxuma ak yeen waxuma le won ki tay dafa jël dafa am luma programmer pour ndogu bi ci suba wax na ma carrément dafa bëgg fondé ñu togg ko ndogu ak téré yeen bima genn waxuma len won genn jappalé ko xam genn ki munul araw munul moy mais limu man mi ngi koy def parce que moy lamb posam di joxe pour kër gi di lek mais est-ce que wann ba sul teud ne ya ci rek metti la a ko leg damay dem damay genn ñew sama kër duma ndog damay wor ba ngon dugg sama kër duma ndog te dépasse am fi parce que dal li ngeen préférer def li ba kay yow mi ya am problème waaw yow ya am problème gis nga so beugé kula fondel wala tiérel la na nga dem sa jabar mu togal la mais ñun du ñun ño fi nek ni di len togal de nga baax da ngay nek fi di wone da ngay wone da ngay nek fi di wone jox mu len dépasse di lek di nan tal clim def lu len neex teud liggey keur gi kan mako liggey mom mo joxe dépasse pour di liggey keur gi yow ya gëna ñak jom ñepp han man da papa man bala ma dé rek nga djéku ne da nga sif nak sa djék bé ñew diñu attaquer mëno bay li nga nekk gis nga ki bu bëggé fondé nako arawal bopam moñal ko bop du ñun ñokoy jappalé lamine jox ma 15 matelas gaay dañ ma yakamti dawal grand ngir yalla dimbali ma ta yalla rek tax mais 15 mo mënuma la ka joxat ndax ya nga jëlon ba lé passé fay goxo ba légui matelas yi nak tamit du nono rek fa nga génné duggal lenen do ray mëna génné lamine lolu dëgg la way jox ma 15 bo ñëw dé nga ma war wërsel assalamu alaykum non de voix ça va am baax ba waaw ko man na ñëw fi wa fi dé sa bërepp la ah bon ba ndax damay jëli mat la di wërsé gaay di ma indi damay jaay yow mu suñu fé tassé quoi man di dama fi ñëw dama fi ñëw ah sama size la fi mo dama fièvre deug la kay pourtant fi lay liggéey dama fi liggéey ma leen yoro promotion bi waaw ah d'accord wa damay jël di yobbu di wërsé di indi di leen jox même man mi dama fi def ay commande 3 millions 4 millions 5 millions di fay fi lay défé sama affaire la xam nga nak ñom dañu yor ñaari boutique amna boutique bu ñu yor féré ci hall ba xamna des fois da ngay ñëw fi fekk ma nekk feulé waye damay bagal da ci ñaari boutique yi di liggéey d'accord seigne ousmane ma ngi bir waaw ma ñëw def commande ni waaw non la démé waaw mais am du ben problème amul ben problème mom kay problème amu ci ah dama dégg ay affaire de bor ak yoy non mo tax sama lay wax deug la comme amo problème ma ngi ousmane waaw mbirim caisse matelas yi nak bu ko ndama yek bu ko bu mu egg kër ga bu ko ndama yek xa dafa graw lol bor la wala lan da du bor sax dama ne bu ko ndama yeug rek man na baña egg keur ndama bañ ko yeug ndama defna sa partenaire way bayal non rek di yalla nañ yalla jappal bayal non rek bu ko ndama yeug xamu problème ay ja dogo ci len amna mat la gay ndey noy na rasoul amna ay ja wona ici da sa bako ay ja dogo ci len mat la yaangi ni noy na nekhna teud do bi denti do am emshomi amna mat la rasoul dende ndaya ngi nal ay sa way dugulen way du neena djeg la na araw mod ma dama beug djeg deug day meun araw meun mod man de sante na yalla bama sama yaay ci jangale araw jangal ma mom ma mon djeker nga xam luma lay xamal yow nga tek sa gemign yow ya gëna yara diko ñep parce que li ni muy def ni ci yow la ko gisee mais nak waron ngeen am jom ngeen am ngor mom mi ñak ñakam jël alalam diko def ci ngeen di lek di nan su ngeen muñta ñuk joxe ngeen meuna toggu jappale ko ci mu moñ ak defar ci re munu len ko dégen de préférer pour mo baña lek man suma don dé sax ngeen jël papa boudé yor nga 100 francs wala 200 té nga dem té mère fondé bé jënd fondé boudé fondé da nek sa xel bu tu bigu ma anta am nga défal bu tu mi bigu ma anta bo fa yoné fondé ya nga fa da no rang téré ya fa comme lool kenn ku ne lu mu yor nuko té téyel seen loxo ni da ngeen ko jappalé mu téy dépensam ba rendi deul ba am fi la leen di fekk wa yow nak téy dépensam ni ci dañ ko falé ni té jël sa gemi yow yow bama metul yow da nga genn sama keur ci bi ci abal ma yow sama keur bay waaw eh man mom ma keur gi de wa ya fi ne mom ma keur gi de ya fi ne moma intégrer de lu leer la len wax ko ne fala ne nak yaay sama bay ya ma jur sa gagno bi wa legui la ngeen don wax makoy bañ sax bañatumako man dama ko sey sil ci keur gi pour mu leer bu ngeen deful attention mu bolé len yeen ak sen bay door ci bi dama na ñuy ñoy sa top bu la genné ci bi ñu and na li nak ya ko liggey ya liggey li yor sa djeg bu tol ni bayam di wax mu koy ben mel ko wax ak morom li nga liggey dom ja nday ja wa mais wa baxna legui ben affaire rek la len di wax mu ngeen xam ko mu leer comme legui ken xamatul kan moy kan
كان خامتول كان موسى نداي كان خامتول كان موسى باي كان خامتول كان موم موم لي ولا كان موم لي لولو لوني ورا ليرال لغي نك دينا ووتو جالو تو ووتو مكو سي كير جي فامي بييب نانداجي جالو بي ووتو نانكو فامي بييب نانداجي لي ني ورا ليرال ني ليرال كو كين كو نخم في غي تاخو سي تو مايو است كو دون ديم كو اسامبل ناسيونال دي فيكو فا ولا بالي كي دوكو باي سم بابا موتو جالام ني سم بابا نا كان لا يام lepp yow la yaay yepp yow la sama papa ya ko nepp muko jinn nak xam nga ki ni la ma tamel am lu bari jamu yalla fete ko yobul wori jobal tuti am lu bari yalla wote ñu ma gal wer wi la ci def sama dole ak sama katan wor wer wi jo ko aqam ya habibi ya muhammad ya Bisu, di deur ci kaw melni nek ñu ci wéru koor li dafa ñaw ko lu way def nak sa bop gis nga li nga nekké wéru koor du ñepp yam wéru koor dañ koy sélal ni nga nek xolal bo ma ko talalé ma bëxañ la ko yow fa ma wax ak yow am lu bari jamu yalla fété ko yow bul wori jobal tuti am lu bari neñe am sen papa dafa woté jalo men tok rek deglu ko am bëggoon nak ngeen tek ko ci diplomatie ngeen tok ngeen deglu ko ak tek ak koy de ngeen ne man sa yi nga nek la nekul sam papa mu ñu jaxé kër gi bam jaxoso muy wote jalok jalok yow ma tay jalok yow ma suba boy jalok nga dem jalok mais sam papa mu wote jalok woon lan lan moy tem bi ah waaw plof ñene na ko wo sulo joxul wax la nan len tok deglu ko rek de toute façon dal sen papa la jox len ko cieur tok deglu ko ak tek tay ba deg limi wax te ngeen jox ko respect ndax sen bay la yow yaay sam papa limu nekké ni yow ya ko ci bay gis nga nak trop c'est trop xoma lu muy wete wote dialogue melni ko nek ci gouvernement keur gi du armée du gouvernement ba muy wote dialogue bu fekke djegam bo di yoll yoll melni girafe motax muy wote ken du ko wuy man dem man wuyumako mani de duma ko wuyu ndax considérerawuma taman kuma considérerawul duma la considérer awma lumay dialogue ak mom bu len indi ben problème awma lumay dialogue ak mom yaay sam papa budé suñu kilifa tamit considérerawuñu comme ay dom respecté wuñu mais respect dañ koy partager fam lañ dëndé waw hein duñu traiter comme nuko numko nexé man fuma way tek rek fala lay tek du non dé bëgguma lol dé bëgguma lol dé yaay yow yoro sa ndox mu sedd rek diwis ñun mom lu ñu bëgga def du yow yaay ñu koy téy def yow ñak nga jom bisu ñak nga jom ba fa ñak jom yam rek ku ñak jom yow gën koy jappalé yow mbaay an mbaay ko wëni yow lan la ko wëni yow mbaay fat nga lu sayoon sama wara ñak wor sama ngañ nga ci nekk ndax da no bok yow ku waxul ak yow da nga melni ya mom kër gi da nga fay bok ak ay doomi adama xoma yow xana yow do musulman yow mbaay limay lek sa biir la dugg wala sama biir way yow way yow yow kam mo naan ma sa biir la dugg man li suma ko bëgg def ko dama lay xamal ne la wéru koor la nu ne bisu yow bang fi dugg ci ba légui fakk ma laaj la ko nak dama lay poser question gisuma fi papa du mam du najaay du rak du benn kenn ku la sét ci kër gi yow xana amuna ay bok lolu sa yoon nekku ci té lolu non nga wax bu nekké da la yittel wol fadda ma li jënti ko ak mom ndax détail jigen lo du détail goor fatu bu ko ci duggal fatu matna la mam matna la bok mo koku bok ci duggal man may wax ak yow baye xam nga man may wax ak yow baye xam nga yow lay tan halaka gassi wala legi ma wo ousmane wax ci na jeex halaka gassi ousmane tay mo baga de legi ampé sax ken munu ko gis nga rita mi bama ko xamé ba démasqué ko la génn ci ay mbirum gis nga ko limu def yépp du yeen té gis ngeen ko kon ki mënatu ñoo jaaxal ci aduna kër gi fim toll ni jaratu fi 100 francs ondu jaratu ko fi ndax du nitu dara fenn kat la
trompeur la lepp lu muy wax du deug ci mom yorul 100 francs da ngay job touté yoy yeb sa do sama problème ndax lu way def bopam da defé na ñun ñakuñu fayda bam gennewé jikko war nañ ko né ñun ragaluñu ki que ce soit j'ai une proposition à te faire on yow waxuma la xamna né do d'accord yow mi lay waxal sama papa xam nga ko ci bëgg xaaliss xam nga ko ci bëgg jigen eh waw ya bayima nak yaay ye so nga bayima nak so nga bayima limay wax yow yaa ko gëna xam so nga bayima mom xamna lool sax jongama bob xat bu jongama bi dem dubai di ñew rek borom teranga yu bari am mom merci beaucoup mbaaju la lay wax yow mbaaju doko indi ni bu ko sama ni waxal ya waxal mbaaju do xol stratégie boy def ba mu ñew ci kër gi man xam na sama papa ñak ko gis mo téré mu doxan ko ndax dafa bëgg fam te gis nga mbaaju ma sha Allah yow bayima yow ma d'accord ak yow ba mu neex ay te dina ko dox wax ci xam nga sama papa ma ci de fam mam xam ci kum bokal nday xam ci kum bokal bay xamé wu ci yaay sa jëkël ya ko tam ya ko tam de mais ñun li lañ koy dox ba mo mat ñun ki ñun fim toll ni dañoo def suñu coalition and xex ritam gën ta mbaato la indi ma sha Allah xalé bi intellectuel la ta yor na deugentan jay fa wut eh du ni li lo len def ni bu len ci duggu de wax na len ko nak fi rangé mo la sonal bax pour dara sa xel nak rassuré la mbaato ñu wu fi pour def daraay deug defuñu deug de duñ koy expliquer ne ka bi teudé buñu fexé bu fexé ba rita génn jël ay bagageam daw mbaato delu keur yaay ma papa ñu jëlat sa jëkkeur ñu sa jëkkeur rek lañu bëgg délo yaay ñun ñoo la bëgg lijeenti ba sa papa suñu papa ñun nga jotaat ci yow diko jot sax jugu xam nga fim toll ni nam nga ko papa yaay nak nañ ko dem bu ko nga ko gissa nit de wa ya habibi ya muhammad ya tahmi sakinyo yewu ngamel yek si wadna gor gol bu ci jele zero yi yeweru kor gi ak si wadna lo def ben ful ko fuko yow nang wor gor gol wor jamu yalla rek wor yeweru kor de ben wer amu dan mubarakai